yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu waaw da ngay bës cloche bi def abonné lépp mat bu ngeen bëgg a tey également ay publi reportage ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon événement religieux politique société maanaam daal xew-xew jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53. Cheikh Fallu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina nag di ñaan ci yàlla Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi lool te wér Serigne Aboul Baraka mi nga xam ne moo jiite mbooleem jabatuk Serigne Falilou Mbacké sama borom dëgëral ko ba li nga xam ne yéene na ko ci njaboot gi yëpp suñu borom defal ko ci lu kawe njortam ndax sëñ Abo day kenn koo xam ni mbooleem lu Serigne Falilou lu doon def benn fas yéene ne koo def téeméer wala junni xol bi ndax xatut ngottul te ku ne xam na ab liggéeyam ci kër Serigne Fallilou rawatina nag kër Serigne Touba kon yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko tey jii nag mu ñëw Ndakaaru di gane si kenn ci njabootu Serigne Fallilou Mbacké muy Baay Cheikh Awa Balla te noonu la ko tàmbalee ci njabootu Serigne Fallou gépp rek nga xam ni day wax ni fu ma ab taalibe wala mbokk rusuta woo duma ko fa rusa fekk si te fii tey jii ku ne xam na ni siggil na fi bàyyi seex sagal na ko waaye boppam lay def ndax sëñ Abo day koo xam ni boo ko xamee rek xam ni doxinu Cheikh Ibra lay doxe ci aw jëfin aw doxin aw waxin noonu rek lay wax day wax ni man ku doon rendi murit du ma mucc ndax Cheikh Moustapha Fall mooy sama maam Cheikh Ibra Fall Serigne Fallilou Mbacké Cheikhul Khadim te noonu yi Serigne Fallou doon wax naan du ma doom joo xam ne damaa bëgg a doon baayam du ma ko taalibu boo xam ne damaa bëgg a seex naa nekk ci biir sëñ Touba rek noonu yi la sëñ Abo di doxee kon nag yàlla na fi yàgg lool te wér tey jii mu ñëw Ndakaaru nag ñu gis ci kenn ci jëwriñ yi koo xam ni moom ku ne xam na ko ci kër Serigne Fallilou rawatina ci peggu Serigne Abo ci aw doxinam aw jëfinam muy Serigne El Hadji Diop mii ku ne xam ko ci bitim réew. ak Sénégal ak li ko wër lépp nag waxtu wu nekk ci aw doxin ak jëfin fu sëriñ bi teew mu ànd ak moom di wax lu baax di ko dox di ko jëfin yàlla na ko yàlla yàggal lool te wéral ko barke Xaadimal Mustafa kon sëñ El Hadji dañ lay jox rek kàddu gi nga am loo seede ci ngan gi incha allah jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëñ Modou jërëjëf kàddu yi rafet na. ñoo ngi nuyu Ndindy Actu di nuyu le PDG soxna Nday mi nga xam ne si moo ne ci bopp bi moom sëriñ Abdou Fatah moom Cheikh Modou Fadal di ko ñaanal ak yàggam ak yokkoom waaye lépp waa juróom ba fekke ko ànd ak wér ak mucc ngan gi moom li ma ci laaj xam naa moom ndigal moom jëfe ko dafa mënut a ñàkk ci murit wante li nga ci xam rek laa ci xam mooy Serigne Cheikh Awa Balla moom Cheikh Mamadou Fadal moom la Cheikh Mamadou Lamine waxoon ne ko demal ca say bokk ma fekk la fa yàlla dogal na yéene joojee Cheikh Mamadou Fadal amoon muy Serigne Mamadou Lamine yàlla dogal na defewu ko nam ko waxee woon ci saayir waaye baatin ba dugg na ndax bi Serigne Abo toogee Serigne Cheikh Awa Balla wax ko loolee mu ne ko sama mag joojee de lépp lu mu nesuroon lu ma ci yëg ca man ko dinaa ko def na ma ko waxee te yàlla na ma yàlla dimbalee ba ma man ko dañ àgg ci ak jàmm yéeneem joojee lay mottali ñu ko demal ci say bokk ma fekk la fa mu dem tey ba cekkeen ay at léegi Serigne Cheikh Awa Balla xam ne mbiri Serigne Touba rawatina Serigne Fallou ndax mooy Serigne Touba ba tey ay mbiram day yaatu mu ne nañ ko gën a yaatal yóbbu ko Ndakaaru indi ko Almadi ngir bëgg jaami yàlla yi fi nekk te xamuñu kuy sëñ Fallu ñu xamal leen kan mooy sëñ Fallu wan leen li sëñ Fallu bàyyi ginnaaw xam ne yaafu suñu te nañu war a mel nañu ba ñëpp ñee leen ci benn gu ñu bennoo kon loolee mooy ngan gi bi sëriñ bi ñëwee itam wax dëgg yàlla Baye Cheikh jàmbaar la lool moo ñi nga xam ne ñoom la dénk organisation muy sëriñ Baye Galas Mbacké moom sëriñ
Tàkku Mbàkke moom Cheikh Amadou Fadal ak sëñ Muudum sëñ Cheikh Oumy Mbàkke ak ñi mu ko àndal ñëpp ak sëñ Muudum sëñ Aliou ñoo ne ci bopp bi ak waa daayira bi ñëpp nag wax dëgg yàlla kon góorgóorlu nañ ba li Baye Cheikh bëggoon lépp defal nañ ko waaye li sëñ bi séentu woon it lépp gis na loo kawe njortam ndax nun nooy bokk ci ñi ko mën a seede ak ñu mel ni donga yi ñu àndal yëpp rek seede nañ ne Baye Cheikh li mu waroon def lépp def na ko dafay mel ne nganuk maam Cheikh Anta Ga Cheikhul Khadim waaye joxañ boobee Cheikh Mouhamadou Lamine joxañoon itam dafay mel ne joxañ ba Cheikhul Khadim joxañoon ci ajug màkk ga te sëñ Fallu motali ko mbiri murid moom leen lu nekk saa su nekk rek li sëñ bi daan wax naan dama koo def ni soror la rabal lu jot rek ñu tàllal woo sor nu couleur boobu mel rek nan la doxin way mel ba tax na waxtu bu nekk rek asaar amut kon sëñ bi yor caméra bi nuyul ñu soxna sa bu baax ndax kat xam naa ne moom buñ ko sañoon wax dañuy wax ne sunu rakk la ndax ñoo bokki maam ci wàllu njaay kon mën naa ne soxna Ndey moom sama yaay la ndax moom sama yaay ay doomi baay lañ xëy na ñu ko xam sax bariwut wante ñu ngi ñaanal Serigne Abdou Fatah moom Cheikh Mamadou Fadal sunu borom gën koo yàggal gën koo wéral ba la mu yéenee liggéeyal Sëñ Fallu mu def ko na mu ko soobee te ànd ko ay rakkam ak i magam di ko gën a ñaanal sunu borom yàggal ak dundam te wéral ko ndax moom digganteem ak Cheikh Aboul Baraka kenn ku nekk dégg naa ci sa làmmiñ nga ne Sëñ Fallu boole nañu juróomi yëf yoo xam ne ñi mu ko booleel bariwut waaw kon dafay mel ni la ca gën a siiw rek te gën caa dëppook lislaam ak yoonu murit mooy kaamilub alquranul karim sëñ Abdou Fatah wax na ko ne sëñ Falloo ko woo jox koy kayit ne ko aboo na bind bu kaw bi nga bind bu suuf bi waaye loolee dafay mel ni mooy liggéey bi ñu bokk rek ànd ko muy saytu njabootu Cheikh Mamadou Fadal saytu taalibe yi ba lépp lu sëñ aboo nekk ko geesu sëñ Abdou Fatah danga ko ca séen te kenn du ko ca man te moo ciy jiitu ñëpp kon diggante boobee sëñ Fallou joxoñoon moom la sëñ Abdou Fatah di mottali sëñ aboo nag mi ngi ñaanal ñëpp képp ku fi ñëw rek yàlla na sa aajo faju loo fi séentu ci aw yiw yàlla na ko yàlla defal yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm ndax jàmm ci la ñëpp xaj fitna xaju ci leen kon yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci àdduna bi yëpp rawatina réew yi ñu wër ba kenn ku nekk mën a jaamu yàlla na mu la soobee mën a dox sa yitte na mu la soobee ci barkab Xaadimul Mustafa barkab Cheikh Mamadou Fadal allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam jërë ngeen jëf. waaw jërëjëf sëñ El Hadj Diop ci kàddu yooyu nga seede ndax yow da ngay nit koo xam ni saw doxin ak saw jëfin yëpp itam waaye nag murit da nga koo doon ci lépp rek ni ñu ko waxee woon ni sëñ Abdou Lahad waxoon kilifa ga ni képp koo xam ne day tabaskee ab murit doo mucc kon yàlla na yàlla guddal saw fan te wéral la ba li nga yéene lépp suñu borom defal la ci lu kawe sa njort barke Xaadimal Mustafa. asalaamaaleykum ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp di jiite suñu yoo bi suñu xalifatul am Cheikh Mountakha Bachir di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fu mu gën fee yàgg gën a wér di ko ñaanal Baye Fallam sëñ Amdi Modou Mbenda Fall di ko ñaanal tamit suñu kilifa sëñ Saliou Fall Mamadou Moustapha Fall di ko ñaanal tamit xalifa sëñ Fallu bii ñuy gën a si di sëñ Abo Baraka ñu koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram lu ma gën a yàgg gën a wér ñi ko koy ñaanal ñun nag gan gi ñu ngi ci ànd ak soxna Xuri Fall te moom nag dafa tàmbalee ci Cheikh Ibra yem ci Cheikh Ibra aw néew nag buñ aw néew moom xamul fu muy jaar kon nag ñun baaxoowuñu wax dañuy tàmbalee ci bis bi rek di ñaan sëñ Abo Baraka mu yàgg fi loolu te wér. di ci laaj kenn koo xam ne mooy Serigne Cheikhouna Mbacké moom sëñ Abdou Mbacké Ridis moom soxna Nogay Mbacké kon te ku ne xam digganteem ak Serigne Fallilou ci waajuram ak digganteem ak Baye Cheikh Awa Balla muy léppam nag jàppe ko ni El Hadj Abdou Mbacké Ridis ni mu àndee woon ak Serigne Fallilou Mbacké moom mii noonu nii la àndee ak Baye Cheikh Awa Balla ak njabootu sëñ Fallou gépp Serigne Cheikhouna nag ñu doon laaj tuuti rek ci ngan gi ak ni ngeen ko doxee tax yow tàmbali ba fa la fekk ba fi mu ne nii di ñaan yàlla mu yàgg lool ci wér barke sëñ Fallilou bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Modou ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di sant Xaadim Rasul di ñaanal Serigne Aboul Baraka moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moo ñëw fii tey ganesonu fii Touba Almadi ganesee taalibim rakkam Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal am nag mboolem jabootu Serigne Fallou gépp sant yàlla baax mi nga xam ne moo nu mayoon ndëgëni daaw ñu fekk ko mayaat ñu nëgëni ren ñu ñaan yàlla ñu teewee ko ndëgëni déwén ci barke Serigne Touba waa ngan gi nag moom sant yàlla la ndax Serigne Baye Cheikh Awa Balla
caatu Serigne Fallou mooy ganale magam di xalifaam di sëriñam Serigne Abou Mbakel Baraka mu ànd ak njabootug Serigne Fallou gépp ji fi ñëw ñu baaxoo koo def nag at mu jot daan ko def ca Taïba Cekkeen daf koy at suñu borom dogal ñu andi ko fii ci Dakar ànd koog bokk yi ak bokki taalibe yi ak bokki Taïba yi ak xarit yi am jàmb yi ñëpp daal ñëw nañ ànd koog moom niñ koy defee nag mooy duñ koy jàppee dañuy yëgal ci daara yëpp ñu jàng alxuraanul karim jàng xasaayit tey ji lim wàcc na fi lim ci alxuraan ak xasaayit ba berndeel teeru sëñ bi ñëw ñu berndeel ko berndeel mboolem ñi fi ñëw yëpp sëñ Baye Cheikh Awa Bal daal noonu la koy defee kon ñu ngi ciy sant bu baax di ñaan yàlla mi nga xam ne moo tax mu def ak Cheikh Mamadou Fadal di ganale magam sëriñam yàlla na ci am lu kawe njortam ndax sëñ bi moom li mu bëgg rek mooy lu noppal sëñ bi ñëw na teeroon na ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ñu toll leen ko bismillahi rahmaani rahim ñu ngi bëgg a tàggati ko di dem ci cérémonie bi kon ñu ngi ñaan yàlla lépp lu mu ci def rek ñaan nañ ko suñu borom nangul ci barkeb Serigne Fallou Mbacke asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Mbacke kàddu yi rafet na taxawaay bi rafet na yàlla na yàlla guddal soo fan te wéral la ba li nga yéene lépp suñu borom defal la ci lu kawe sa njort ndax mbooleem rek nu sëñ Fallilou Mbacke ànde woon ak Alaaji Abdou Mbacke Ridis noonee ngay àndee njabootug sëñ Fallou gépp rawatina njabootug sëñ Touba gi yëpp rawatina Baye Cheikh Awa Balla mii nga xam ne génération ngeen ba noppi lépp yi rafet ba nëgëni noonu rek ngay doxee yàlla na yàlla guddal fan wi te wéral la barke Xaadimal Mustafa kon noonu yi rek lañ koy ànde ngan gi ak Ndindy Actu barke Xaadim Rasul awa kenn koo xam ni jàmbaari kër Serigne Fallilou la di rakki Baye Cheikh di liggéey nag ci Baye kër Serigne Mbacke Mara moom Serigne Fallilou Mbacke muy bàjjan maam Mati moom Serigne Mbacke Mara moom Serigne Fallilou kon moom mii nag lan taxawal ngir mu wax tuuti rek ci ngan gi ndax moom itam nii la koy àndeek magam dib sëriñam dib taalibeem di borom këram kon nag bàjjan Mati kàddu gaa ngi nii bismillah. asalaamaaleykum ñu nuyu ñëpp di kontaan rek ci bis bi macha allah jàll na yàlla na ko yàgg def ay at yu bëree bëri ñu ñaan ko ñu fekk ko te tal ko chaque année ni mu ko mënee yàlla na ko gën a man ci barke Mamadou Fadal di ñaanal sama sëriñ bi nag moom it suñ Mbàkke Mara moom suñ Fall ma boole ci mbir yi suñ borom bàyyil ma ko fi bàyyi ma ak moom barke Mamadou Fadal damaa mënut a wax nag. yow moom xam nañ ñi mënoo wax ndax ak taalibe rek nga moom it muy jàmbaar joo xam ci kër Baye sëñ Mbàkke Mara. di sant sëñ Fallou di sant mbokk yëpp di sant Cheikh Awa Balla bu baax a baax moom mi nga xam ne mooy suñu buntu kër sëñ Fallou ñu koy tiitaroo Mbàkke muy suñu kilifa di suñu mag di suñu lépp ñu koy ñaanal Mbàkke gudd fan te wér bis bi lépp neex na yàlla na koy magam bi yàgg fekk si ci bàkki sëñ Fallou ay at ñu fekk ko te tal ko ci bàkki sëñ Touba kontaan nañ lool waaw. yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu waaw da ngay bës cloche bi def abonné lépp mat bu ngeen bëgg a tey également ay publi reportage ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon événement religieux politique société maanaam daal xew-xew jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53. Cheikh Fallu